yonent bi daa wax ne bokk na ci mandarga yi bis penc jël gu ñuy jël xam-xam te buñ koy jël waxutoon dañ koy jël ci di ko noccee ci xoole nit ñu koy fàtte waaye day rey boroom xam-xam yi ba ay jaayil des fi buñ leen laajee ñu tontu réeral seen bopp réeral ñi leen di topp. sàkku xam-xam it amul benn aas boo xam ne dina ci toll ba ni weesu naa ko fu nit toll rek war naa jóg aas boobu mu toll mu sàkku ci xam-xam ndax dund ëllëg yemul fenn te dund bu yemul fenn mu ne su ko jëndee lu am fenn kon fu di ko sàkku boobu muy mën a ñàkk rek moo ci gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko xam-xam bi dikkal am na ñeen fukki at ñu bari ci ñi toppoon ci ginnaawam ci jamono yooyu ñi ko jëkk ay mag lañ ñii ay moromam lañ ñii tuuti la leen mage te teewul biñ fi daataan jógee ay borom xam-xam lañ te yonent bi ginnaaw bu nu boogi ñëwee ñaar fukki at ak ñett la fi dundaat kon manees na ne xam-xam as boo mën a toll rek war nga ci am na sooboo tàmbalee foofa jàngee ko xam-xam ndax yonent bi ci 40 ans la tàmbali jàng xam-xam ku yàlla tàmbali jàng te noqee ko fi na sax benn borom xam bu ñuy wax Xesuddin Ibn Abdusalaam dañoo wax ni bi muy wéet di féete ci xam-xamu diine boobu am juróom fukki at ginnaaw bu mu amee 50 ans la wéet jëm ci wéet di jàng xam-xamu diine wax nañu bi mu fiy jógee juróom-ñett fukki at yu tegal tuuti la am te dégg na sultaan ulama bi mu fi daataan jóge kon loolu mooy aas boo mën a toll rek def ko muy sa aasu tàmbali xam-xam bu fekkee tàmbali woo woon foo mën a toll yi mel na ni koy doog a tàmbali di wéy ndax xam-xam amatu wi amukaay te suñu borom dafa wax ne wa maa uutiitum mina al-ilmi illaa qaliilan tuuti laa leen ci jox tuuti loolu nag ngir nga am ci tuuti sax yombut. Xasan ibnu Ali da daan wax ni xamalal nit ñi li nga xam te xam lu lañ xam kon boobaa da nga xereñ li nga xamoon da nga xamit loo xamutoon. xam-xam nag Sëriñ Tuubaa wax na ne moo gën jëf waaye di ab fondation moo gën jëf te mooy ab fondation loolu bu ñu ko doon leeral dañuy wax ni boo taxawoon boo fanaane woon a gëstu masalam fiq te yàlla képp tax yéen a gisal la képp tax kee fanaane naafila te yéen a gisal la képp tax yaa ko gën la lu ngeen def ndax li nga jàng mën nga koo jàngal junni nit ñi te di ko jariñoo te moom téeméer raakaay yu mu jot ci guddi gi boo ko xasee def mu yem ci moom mën naa am fa lay yem kon loolu tax ñun la xam-xam moo gën jëf maanaam moo ëpp doole ndax lim njariñ yi daa gën a yaatu daane waaye nag meññeetum xam-xam yi nag mi ngi nekk ci nga jëfe ko kon nag nañ ko boole loolu mooy al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun sal jami waaye nag meññeetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko kon nga boole xam-xam ak jëfe Sëriñ Tuubaa ku ñuy jàngee soir dañ ci jàng ni dafa waxoon ni koo xam ne njàngum kese moo lay defandi woon dama nga seeti foo jàngi koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëwal toogal ñu bari yóbbu ko ci jàpp ni mel ni day woyofal xam-xam waaye fekk woyofal xam-xam buñ defewut la doon tere xam-xam bu deeful jëfe moo tax mu bëgg doon jàngal xam-xam ak jëfe te loolu jël nañ ci Ibnu Mas'ud mu wax ni noonu dañ daan def fukki aay yuñ jàng yu ne dañuy taxaw ba jëm ko mokkal jëm a dégg maanaa yi jëm ko jëfe doo ko jàll moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam-xam jàngaale jëfe ko loolu di nag ba léegi nii mooy yoon wi yàlla na suñu borom defal ak dégg defal na ak topp defal na ak jariñu defal na tawfiix defal na ndimbal nangul na mboolem liggéey yi làqul na fu yàq yëggul asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.